ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar waat yéen Sénégalais yëpp, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Kër Niang. Ñu ngi continuer di dund métti bu métti. Ni may waxee yow, kër yaa ngi daanu, mag ñaa ngi ci biir kër yi, mënuñ leen a génnee xale yi, maanaam maam garaaw na daal. Ba nii may waxee yow ni bakkan faatu na ci léegi fii ci Kër Niang, am na bâtiment bu wàcc ba am ñu ci bele si am ku ci noppalu. Ñu ngi leen di jaal si mbokam yëpp, waaye état Sénégal di mbiru ngir yàlla sa pour fekkee mën nañu dugg si, ñu dugg si ci biir Kër Niang wàllu nit ñi. Nit ñi sonn nañ, maanaam bâtiment yaa ngi daanu, maanaam loo xam ne kenn mënu koo expliqué te muy gën di métti. Ndax buñ demee ba bakkan wàcc te leneen mën na cee topp. Ñoo ngi leen di bëgg ñu taxaw ñu dimbali ñu ngir yàlla lu ñu mën a jàppale ñu jël. Waaw sonn nañ trop, sonn nañ de. Assalamualeykum wa rahmatulah. Seen mbokk Badara Dieng fii ci Touba. Yemoog le 17 septembre 2024 muy taw bu doy waar boo xamante ne bii 1h ci guddi la commencé ba fi mu nekk nii ñu ngi ci 8h11 ci suba. Muy taw bu metti, taw bu am doole. Gis ngeen ko nii tey kër yu bari daan nañ, kër yu bari génn nañ. Am na ñoo xamante ne bii taw bi li muy metti metti amuñu fuñ jëm. Dañoo toog ci taw bi. Ñuy lancé appel nag ci autorité yi ak képp koo xamante ne bii am nga ndimbal loo bëgg a dimbalee waa koñ bii di Touba Ndamaate guy tukkuloor, ñu ngi lay tàllal loxo. Ndax bari na ñoo xamante ne bi tey yitti woon nañ ndimbal lool. Ndax metti na lool, ndox mi bari na, kër yi bari dañoo indone. Ñii seen i kër dañoo génn, ñii seen i kër daanu nañ, ñi amuñu fuñ jëm. Gis ngeen ko nii. Kon nag ñi ngi laa sa appel ci képp koo xamante ne bii rek am nga ndimbal loo war a dimbalee ñi nga xamante ne bii ndox mi yàqal na leen fii ci Touba Ndamaate guy tëkkuloor. Seen mbokk Badara Dieng. Sama numéro téléphone nag mi ngi nekk 77 564 82 95, 77 564 82 95. Ku ci bëgg am lu gën a leer boo ma wooyee ci numéro boobu rek dañ la gën a leeral. Waaye daal bari na tey ñu soxla ndimbal fii ci quartier bii di Touba Ndamaate guy tëkkuloor. Gis ngeen ko nii kër yu bari daanu nañ, ñu bari génn nañ, ñu bari seen dund yàqu na. Ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ne bii am nga ndimbal loo bëgg a dimbalee ñii, mën nga woote ci numéro bi 77 564 82 95. Seen mbokk Badara Dieng fii ci Touba. Wassalaamualeykum wa rahmatulah. Kilifteef la ñu dox yenn yi duñ ci dox, waaye métti na. Maanaam fiñ kër li fi daanoo gum ci kër mu expliqué suñ màggati suñ meer yi ak suñ xare ndaw yi ñu ngi ñoo ajjan ci kaw yenn kaw terrasse yi. Sa kaw terrasse su nawet muur ñuy ñaan état lu mu ci mën a gaaw dugg si biir Kër Niang bi. Bu dee am na lu mën a génne mag ñi yóbbu li yeneen barab yi moo gën. Bu ma la lekk ak naan, waaye kenn talu fee lekk ak naan. Surtout mag ñi xale yu ndaw yi moom ñu ngi ñu aj ci kaw terrasse. Ñu amul ci terrasse nag dañ leen a bàyyi noonu ci kaw gonga yeeg yu mel noonu. Mag ñee xale yi sonn nañ fi lool fi ma ni. Bu dee ñun ñuy door ci waxambaane nag ñu ngi génn di gëstu di xool yenn kër yi di leen dimbali. Li fi dee ci jur mu ngi bëgg a bëri. Ndax xar yu bëri ak bëy yu bëri ñu ngi ci biir ndox mi instant yi ni may waxee yow. Ay néegu doole rek dañoo baaxoo dëppoo côté Kër Niang bi. Te Kër Niang ku ne néegu doole na Kër Niang. Waaw ñuy ñaan état rek mu gaaw jub. Waaw ndax fi mu ni métti na. Métti bi foo ko takk wees na. Te ndox mi kenn xamu fu muy jub. Foo ko takk wees na ko. Ñoo ngi masawu ñëpp nag. Waaw. Yàqooti nañ gis ngeen de mii de lan melati tey. Gis tey bii fii moom mu semaine bi gis ngeen nii lan mel tey ñun waa ngiraa ngeen gàtte suñ fàllu ñu ko re kër yi moom ñee génnoon bu njëkk sax dañoo wàll ñeneen ñi tey moom ñu génnoon.
dal ni lañu yéwo day thank you.